Si suñu vidéo bi tey ñu fas yéene ñëw xool nan la ñuy tijjee ak tëjee benn dossier Excel. Donc pour loolu yomb na, boo ñëwee fii ci sa ordinateur nga ñëw fii ci Windows Start bi ci tàmbalement bi, boo ñëwee mën nga tàppe Excel bu la neexee, d'accord, mën nga ñëw tàppe Excel fii. Sinon mën nga ñëw fii cliquer ci benn chiffre mu indil la chiffre yi tàmbale yooyu yëpp, nga ñëw bës E mu indil la Excel moo nekk nii, nga bës si ko mu tijjeeku. Wala des fois dina la créer benn icône fii, benn groupel tab yi nga am, boo ñëwee boo cliquer Excel, donc automatiquement mu tàmbale laa ubbil programme bi di Excel. bu la ubbilee Excel, programme bi ngay jàkkaar lool nii la mel. Donc nan la ñuy créer benn dossier bu bees, mën nga ñëw fii rek créer nouveau classeur, automatiquement boo créer mu ñëwal, wala nga def fi nouveau muy laatal la même genre formulaire yooyu. Donc boo cliquer nouveau classeur, automatiquement am nga créer nga sa classeur bu bees, d'accord. Loolu benn option la. Beneen option pour créer beneen classeur boo xam ne déjà existé na. Des fois Microsoft da lay créer ay template yoo xamante ni da ngay mu la neexee mën nga ñëw rek tàmbale modifier ko quoi, d'accord. Pour loolu mën nga ñëw fii, boo ñëwee nouveau, boo ñëwee mën nga tànn ci fii nii bu la neex. Boo gisul li ngay bëgg bu la neexee mën nga koo chercher, mën nga koo wër fi mu indil la ko. Mën nga tànn par groupe, par exemple graphique laa soxla wala budget laa soxla, genre. Donc moom automatiquement mu indil la genre yu mel noonu. Par exemple bii laa soxla, damay ñëw rek cliquer ci kawam. Su ma cliquer ci kawam, da ngay gis ma cliquer ci kawam mu indil ma tableau bi da nga bëgg a créer. Boo defee créer, moom day tàmbale lan di ko télécharger, daal di koy télécharger sa ordinateur. Donc comme ça nga mën koo tijji moo nekk nii, d'accord. Tey bu la ci neex mën nga koo changer, mën nga ñëw tàmbale def say modification. Par exemple lii dama bëgg a changer, d'accord, ma bëgg a changer montant bi, somme bi laa bëgg a changer. Ok, mën naa ñëw def ko 6. ok, total 6. da ngay gis automatiquement day am effet bu muy def fii ci graphique bi nga xam ne moom nga yor. nu ñuy tëjee nag yomb na. Pour nga tëj ko, boo ñëwee rek mën nga ñëw fii automatiquement cliquer fii ci croix bi. boo cliquer ci croix bi day laaj ba xam bëgg nga ko enregistrer wala déet. Pour le moment nañ def bëgguñu ko enregistrer, ne pas enregistrer. Donc dem na, donc tëju na, jeex na. am na beneen option tamit, mën nga ñëw fii ci fichier, boo ñëwee fichier nga daal di def fermer. boo defee fermer mu daal di ubbi, mu daal di tëju. donc lii mën nañoo tëj dernière fenêtre bi, close. donc jeex na. noonu la ñuy tëjee noonu la ñuy tijjee tëjee Excel wala classeur bu bees ci programme bi di Excel.